am na foo xam ne yàlla dafa wax ne na ngeen topp yàlla waaye ak ab yonenteem wa atiiu llaaha war rasula da ngeen topp yàlla akub yonenteem topp moom xanaa yàlla rek xanaa mën nga ne yàlla rek lañu war a topp waaye na ngeen topp yàlla ak ab yonenteem te loolu li mu ko wax daa bari ba muy wax mooy itam dafa wax ne wa man yaasi llaaha wa rasulahu ku mooy yàlla ak ab yonenteem ba muy wax ngëm yi dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasuli na ngeen gëm yàlla ak yonenteem bi ba muy wax wedd itam illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi ñi wedd yàlla ak ab yonenteem aywa ñi yàlla di xeexalit déclare leen guerre gis nga fazanu bi harbi minallahi wa rasulihi mooy nañ jàpp ne yàlla dana xeex ak ñoom waaye moom akub yonenteem mooy xeex ak ñoom innama jazaa'u alladina yuharibuna allaha wa rasulahu ba ci yéefar yi bi yàlla wax ne accord yi ma siñante ak ñoom dindi naa ko set naa ci ba dara laa ci jàppatut aay bi mu wàcc mooy baraatu minallahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min almushrikina ba ci yàlla sax ñi mu nekk seen kilifa innama waliyukumullahu wa rasuluhu ay wa man yatawalla allaha wa rasulahu ba ci ñii gàddaay jëm ci yàlla day wax nañ gàddaay jëm ci yàlla ak ab yonenteem wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi ba ci xaraamal dafa wax ne wala yuharrimuna ma harrama allahu wa rasuluhu li yàlla xaraamal ak ab yonenteem ba ci ñi yàlla jox sax am na foo xam ne dafa wax ne walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu nga gis foofu ñi muy jox ba ci ak jox ngëneelu suñu borom yi mu wax ne leen yàlla jox ak ab yonenteem ba ci li yàlla digee day wax ne qaalu hada ma waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu ba ci atte bu ci tuddee boppam day tuddaale yonente bi wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim ida qada allahu wa rasuluhu ba ci jigéen yonente bi alayhi salatu wasalam in kuntunna turidna allaha wa rasulahu ba ci jaayante gis nga dafa wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah mooy ñiy jaayanteeg yow ñi ngi jaayanteeg seen borom innama adatu xasri la waxut ka annama innama yubaayi'una laaha ak yeneen yoo xam ne sax damir bi far benn da leen koy boole ñoom ñaar allahu wa rasuluhu axaqu ay yurduhu hu boobu xamoo allahu lay del wala rasuluhu allahu wa rasuluhu yii may wax ni xaw naa kii waaye yu am solo la ci kii gëstu xam ko xàmmee kan mooy yonente bi alayhi salaam dara ju kawe la ko yàlla jox du jaam boo xam ne mook nun a yem bokku ñoom moom moonu fawqa ñun mbindeef yépp loolu faw nu xam ko yàlla gis nga bi mu wax istajibu lillahi wa li rasul ida daakum foofu benn damir bi waxu daawaakum ñoom ñaar daakum xamu ko ci woote yooyu yu bari la ci alxuraan yoo xam ne yu mat a seetantal la yàlla wax na ne ci alxuraan ne mas naa boole yónente yépp jël ci ñoom benn accord boo xam ni mooy bu sayyidna Muhammad mi ñëwee na ngeen ko topp na ngeen ko gëm wa ida axada allahu mithaqa annabiyina lama aataynaakum min kitaabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuuminunna bihi wa la tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidina fa man tawalla baada dalika fa ulaika hum alfasiquna kon loolu lu rëy la mooy yónente yépp yàlla da leen dajale ne leen bu sayyidna Muhammad ñëwee na ngeen ko gëm na ngeen ko topp na ngeen ko jàppale gis nga ci alxuraan it suñu borom yónente yépp da leen di tudd seen tur yaa aadamu uskun yaa nuux ihbit yaa ibrahimu qad saddaqta ruya yaa muusa inni stafaytuk yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatan yaa isa inni mutawaffik yaa zakariya inna nubashiruk mooy yónente yépp da leen tudd seen tur bu leen di woo waaye sayyidna Muhammad tudd ko woowu ko benn yoon jaar ci turam yaa ayyuha rasul la koy wax ak yaa ayyuhal muddathiru yaa ayyuhan nabi yaa ayyuhal muzammil mooy du ko woo jaar ci turam bis bu tuddee turam yi rek ixbaar la day am lu muy xamle ci moom ba tey gis nañ moom rek la giñ ci ak dundam la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna mooy dafa giñ ci dundu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba pare wax ne man ak sama malaayka yépp ñi ngi maase di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba pare gis ngeen même bu meleen lu koy yedd li ñuy wax yedd bu meleen lu koy def fi ne day jiital jéggal ko afallahu anka lima adinta lahum yàlla jéggal na la waaye nag lu tax
nga digal nga def nangam waaye day wax nit ñi ne leen nag yéen da ngeen xam ne li ma sañ a wax yow sama yonente bi yéen sañu leen ko wax wa'lamu anna fiikum rasulallahi loolu la wax mooy na ngeen xam ne yonente bi moo nekk ci seen biir loolu waxin wu rëy la bu pare dara wax ne neen ko wormaal mooy bu kenn yëkkati kàddu fi kawam bu ko kenn woo ni ngay wooye sa morom laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'dan laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti an-nabi laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din te dafa wax ne bu ngeen dee yëkkati seen kàddu ci kanamam wala ngeen di seen kàddu di gën a kawe kàddoom moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu seen jëf day yàqu te du ngeen ko yëg waxu da ngeen am bàkkaar waaye an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruuna wax ne ñi nga xam ne ñooy suufeel seen kàddu ak ami teggin fi kanamam ñooñu la yàlla jox ak taqwa loolu wax na ko ci alxuraan wax ne itam ñi nga xam ne ñoo koy woo di ko joor ñoo ñëpp dañu amutum xel kon jaam bu yàlla teral la turam da ko lëkkaleeg turam fu ñuy nodde da nga gis bu ñu waxee ashhadu an laa ilaha illallah teg ci ashhadu anna muhammadan rasulullah bis booy julli itam gis nga faw nga tudd ko ci boo tuddee yàlla tudd ko ci waaw ca taaya ja bu ñuy liqaam noonu di ko tudd yàlla wax ko ne ko yow rek yow yërëm jaam ñi rek moo tax ma indi ma wàcc la ci kaw suuf wax ko itam ne ko yow jikko moom yaa ko gën a màgg ñépp moo tax sëñ Tuubaa wax ne man danna anna al muntaqa mithlul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira képp ko jàpp ne Seydina Muhammad moo ngi mbindeef yee yem xamal ne yow maanaam sa xel neexut te sa xol leerul ma jàll ci wax ne yónnente bi waxuma la xam naa nit ñi bu amee ñenn ñu ko nangulut wala ñu koy bañ nit lay doon ndax nit moo gën a dëgër bopp ci li yàlla bind waaye jamaadaat yi mooy mbindeef yi ci des yépp a ko nangul xam ngeen dama ci nett li ñett rek ci lu gàtt mooy jabalu Uhud ab montagne la montagne wu ñuy wax Uhud yónnente bi dara wax ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu day wax ne Uhud day moom dama bëgg man ma bëgg ko yónnente bi mas naa yéeg ci kaw Uhud tax nekk fa mook Abu Bakar mook Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ba mu nekkee ci kaw jabalu Uhud yëngutu loolu day wane ne daju dafa bég yonte bi nekk ci kaw mu yëngatu ba ñëpp yëg yëngatu gi yonte bi këdd ko ne ko uskun dalal maa nekk ci sa kaw mu daat dalaat loolu day wane ne montagne moom da ko bëgg te yéeg gi yonte bi yéeg ci kawam da ko neex am na lu gën a xoromu loolu mooy dattu garab ak garab goo xam ni yonte bi dañ ko tegaloon ci jàkkaam mu daa ca taxaw di xutba xam ngeen ne yonte bi comme suñ jàkka ji di mu def nii néeg bi nga xam ne moom ngay génn rek du yem ci mimbar bi noonu la néegam demee woon ak jàkkaam mooy dadaa génn néegam rek ñëw taxaw ci mimbar bi même diggante boobu mu daa dox sax yàlla da ko def rawda min riyaadil janna ab dër ci dëri àjjana yi moo ko wax ma nga ñu bind fa boo fa demee mooy diggante néegam ak mimbaram rawda la ab dër la ci dëri àjjana yi bu ma saa génn néegam rek day jawali ca mimbar ba ñoo tolloo comme ni suñ kilifa yi ñoom la loolu la ñu roy ci gis nga day am néeg boo xam ne mooy dend ak mimbar bi booba dañ ko dafa am garab goo xam ne moom lañ ko tegaloon ci la daa taxaw di xutba benn bis nag ñu defal ko mimbar boo xam ne ñetti escalier la comme suñ escalier yi ngeen gis suñ mimbar bi gis nga ñetti escalier la yoo xam ne da ngay yéeg ñetteelu escalier ba nga doog a toog comme di am fii biñ ko defalee mimbar bi mu génne néegam benn ajjuma boo xam ne saxaaba yépp ngi ci jàkka yi mu génne néegam wuti mimbar ba romb garab gi dem taxaw ca mimbar ba di waaj a xutba ñu jekk dégg yuuxu garab gi yuuxu gu metti waaye jekk jëpp waaw lii lu mu doon ñu ne garab gi yuuxu ndax yonte bi moo ci daa taxaw te tey da ko fay romb dem taxaw ca mimbar ba yonte bi daa wàcc ci mimbar bi ñëw teg ko loxoom wax ak moom ñu laaj ko ginnaaw bi loo ko wax mu ne ko dama ko wax ne ko su la neexee nga dëkk ak man àjjana mu noppi bi mu noppee yonte bi digle nañ ko suul lu yëpp a ngi doon mooy garab bi sax dañ ko bëgg ba ci gis nga mbëtt xam ngeen ne moom xamul lu muy àll bi ak dugg ci pax yi lekk ci gunóor yi bi ko yonte bi ne yaa dabbu man ana mbëtt bi maay kan mu ne ko anta rasulu rabbil alamina wa xaatamu nabiyina qad aflaha man saddaqak wa qad xaaba man kadabak mu ko yow dey yonente bi yàlla nga ku ànd yow de kooka de am na xéewal taxe na te képp ku la weddi de kooka perte na adduna ak alaxira yi ma wax yëpp xadis yu wér la xadisu mbëtt mi imaamu tabaraani nettali na ko fi
jaamiihi saxiir wal bayhaqi wa abu nuaym fi dalail wa ibnu asakir fi taarixihi wa ibnu mundata fi juz'i tarjamati tabarani ibnu kathir al bidaaya wa nihaaya li ma waxoon ci Uhud yooyu moom xadis yu ñëpp xam la wér ak wéram ba tey dattu garab gi moom dafa xadis mutawaatir la ñëpp ko fekk imam Buxaari Muslim yëpp ñëpp nett lañ ko ndax saxaaba yëpp ko fekkoon moo tax loolu day tegtale kon mbindeef yëpp ñoo ko bëgg gis